bi mu dañee fekk déjà dugg na ci kii bi dal na ci kaw tracteur bi mais yoonu mooy route nationale numéro 1 dawa ko tax a jóg pas yoot route nationale numéro 1 boo ca nekkee kenn ñëwul gisoo kenn da ngay accélérer loolu ko tax a jóg. mais pas nga daw 20 à l'heure xëy na mu doon daw ay 60 80 peut-être. moom amoon na permis ak kayit yi. ba mu ko amee yàgg na ba mu ko amee 17 ans la am dama mujj obligé pour ñu defal ko dérogation mu am permis à l'âge de 17 ans am na ñaari oto yaa ngi fii gaare benn bi camionnette la benn bi Jaguar la oto yooyu am nañu ay at ci loxo dégg nga muy liggéey am na foofu entreprise am na yu maanaam magum boppam la boo xam ne il est majeur léegi nag bi nga xamee ne nag mbir moomu am na gis nga oto bi dafa def nii oto bi dafa dem ba nga xam ne dafa tampaloo ba nga xam ne toit bi dafa laal sii bi buñ la waxee sax ni fii nit jógee na fi nga weddi ko yow am na ko fi defe naa ne ba jaxat la defoon na fi benn kii na nga ko recoupé nga oto bi ni mel. donc mais ban genre oto la doon dawal ak tracteur ni mu amee doole ban genre oto la. dajewuñ ci gannaaw la ko. daf ko dab. waaw léegi oto Mercedes la Mercedes doon dawal yaayam moomoo Mercedes bi waaw yaayam dafa jëloon camionnette am jox ko kiyam soxla woon ci pour wàcc tali bi mu jox ko kiyam mu jox ko otoom mu doon demee. waaw kon nag loolu xew ca waaw ñun man ona papaay xale bi jaale ko dégg ko. kenn demu fa ci yéen. si kii soxna si yebaloon na fa benn délégation bu mairie Ngathie ñu dem fa yóbbu fa seen jaxal jaale waaw loolu am na man mi mënumaa dem mais jot naa papaay xale bi sax oo na ma démb ok papa ji oo na ma démb moom ci boppam moom oo boo maa ngi wol fajiri ci ngénte bu fa amoon ci sama benn doom di rakku Cheikh waaw ci la ma oo am na sax ñu fa toogoon xamee naa ca daal ne moo ki doon wax ci wol fajiri bi par ki doon wax ci ne moo dafa ne nekk Kër Massar sànq maa ngi lay dégg nga ne xaw ma responsable Pastef xaw ma nekk. waaw kay mais ba muy wax dafa ne moo waay ñoo bokk ndey ak baay xale bi moo topp ci kawam da doon fen du dëkk seen baay yi ñoo bokk xam nga mon frère et mon cousin c'est deux mots waaye boo jógee nga ne mon frère et mon cousin et mon frère du noonu c'est pas son frère c'est son cousin. seen i baay situé ci Pastef da nga ragal politique waaw bien sûr loolu waxaale wuñ ko moom ci boppam ax na toon la xaw ma waaju yore turi firaw na yi nee na ci ay piñoom la moom nee na yëngal na ay piñoom yëpp ay piñoom la maanaam ñoom Pastef seen waa ji mooy ki dàq fen muy Sonko meetingam bi mu njëkk a def man mii la dal ci kaw man maay Macky Sall dama lay laaj rek waaw ma ne ba mu ko jëkkee def boobu ba mu koy def man maa ko teree jot nguur gi mais man la attaqué saaga ma waxal. mais boobu tontu loon de. nga ne dafa doon tontu rek. yow mi Pastef bu nëbbu nga. non général Moussa Safar jàppaleen ko Pastef buy nëbbu la kay. boobaa nga lay ko déedéet yow yaa ngi layal Sonko rek ay ca bismillah. non du layal sax. déedéet man de moo xamoon baat yi bu leen fi ñaanatee rendez-vous duñu la ko may. d'accord gën ñu leeral déedéet parce que yéen nag vraiment. dama lay wax ne la dama baayam nee na ma. moo kooku déggoowuñ am nañu bokk mais déggoowuñ parce que moom Macky Sall la moom Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo jur xale bi gaañu. moom Macky Sall waaw kële nag bokk nañ tur ñoom ñaar ay Lamine Ndiaye mais kii Macky la kii Sonko ba tax na daal ak juboo néew fa ngir loolu nga dégg léegi. donc papaam dafa doon dalal sa xel ci côté boobu. papaam dafa doon dalal sa xel ci côté boobu wala doon indi ay éclaircissement. waaw dafa dégg wax ji ci biir. xam nga ci biir mbokk dañuy dégg loo xam ne ñu dañoo koy dégg mu oo ma mbooloo ngi toog mu wax ma loolu te mën naa leen jox numéro am ngeen oo ko mën naa jox numéro ngeen oo ko ba ngeen xam ne wax ji moom moo ko wax dama ko sosal quand même. kon bu ñu déggee si wax ji mën nañ ni. waa ji daal waa ji xam nga ñaare mooy kii rek mooy ñooñu nga xam ne tabarakallah waaw d'accord ala kulli xaalin li am solo. mooy aussi leeral ko loolu te boo koy alxuraan laay doxal foofu moo ne ida jaakum fasiqun
bi naba'in fatabayyanu mu ne ab saay-saay bu baatam jibee na ngeen ko leerlu. ok waaw. ok est-ce que du mooy même personne bi nii da ngeen faa joxe benn enveloppe bu duun. jàpp ni loolu mën waa jaxal bi est-ce que du mooy. waaw xam nga loolu mooy jaale yoonu wolof. waaw mooy jaale yoonu wolof bu lay jaale. dafay ñëw jox la dara ba muy jamono sànqal la daan jox wala laax wala sunguf wala leneen ci jamono yi nii xaalis lañ jox ak i nag ak i leneen du dëgg jaxal fi lañ ko fekk man toog naa fi sama rak Sid Lamine kii Macky Sall ñëw fi joxe enveloppe jaxal joxe na ko fële ci Walfadjri sama soxna gaañoo am na ñu fi ñëw def ko man mi dama koy defanteeg ay nit loolu du loolu la ndax itam ki dee suñ doomu xol la suñu taalibe la ñun fii ci daara ji jàngal nañ ko kaamit jàngal nañ ko ay salaat fàtte yu ba defal nañ ko li nga xam ne moom lañ defal ku fi bokk donc côté boobu amuñu problème mais boo gisee ñu waxee ko ñuy wax affaire bi ni mu demee dëgg-dëgg mooy yëfi danger public la jël oto jël maanaam tracteur di ko dawal ci kaw tali bi toppi guddi gi amoo permis li ngay dawal amul benn këyit parce que dafa am luñ la fay bu dee wax waa ji ci Kër Massar li mu wax dëgg la enregistrement la mi ngi nii ne bala ngaa dem jox la ko nga déggal ko sa bopp waaw moom moo ne xale bi gaañu dañ ko fay 135 000 pour mu yóbbu tracteur bi Touba mais comme xam na ne amul permis dafa war a bañ wala dafa war a nangu damay laaj xanaa man ku ma jox oto sax ma la ko yóbbul naa la ne ana assurance bi man fii mu ne nii sama oto bu ma ñëwoon tey dugg ne chauffeur bi départ bu dee assurance bi dafa jeex dafay ne déet aw ma droit démarrer ndax aw ma assurance damaa leen ko sant. nee na ku ci amul këyit ma leen ne démarral bañal du ma ko nangu. donc yow amuloo assurance amuloo waruloo rouler danger public nga mën ngaa dal ci kaw camion mën naa dal ci kaw mën ngaa dal ci kaw nit leneen ak leneen danger public bi warut parce que yaa ngi kii sa bakkan def ko ci xottu gerte ba pare ak ci jàmbur ndax xale bi yàlla ko wallaahi mënoon cee des ñoom ñaar xale bi kii yàlla musal mënoon naa dee kële dund waaw maanaam danger public c'est un danger pour tout le monde. ok nga ok bu ma juumul ci ay fan ci ginnaaw wala boog itam ay weer ci ginnaaw sa njaboot boobu yaakaar naa moo demoon ci kër kenn ci say porte-parole. yëkkati woon ay kàddu moom itam ne da nga ko génnee ci këram. ci këram wala ci sama kër. sa kër kër ga nga ko joxoon. waaw loolu am nga loo ci wax yow. damay laaj rek. yow am nga kër wala amoo kër. am naa kër. ok waaw ku fa dëgg amuloo droit ne génne ko. effectivement. kon nag tontu ko wax ji. lu laaxu ci ginnaaw génne. déet amul laaxu ci ginnaaw di. mooy génne dina am déet dugal bi lu ko waral. peut-être déet sëriñ bi xel la ñu yàlla may ñun ñëpp ñu bokk ko dama ne su fekkee ne neex dugal la neex génne dafay war a am. ok Amina bu ma ko. ku ne xam na ni yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jarna fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax